Assalamu alaikum bokki andal chen chen youtube dari alquran ñu leen nuyu di leen ziar di leen dalal ci video yu baaxu def sen dila wax bu di abonné go da ngay daw youtube nga bind dari alquran mu ko defé chen dina afficher mu ko defé nga bëss bëto s'abonner bi texte bëto j'aime bi texte bëto notification bi moy tax bép video bi ndugal nga mën nga jot bu ko defé ñew ci leçon comme ni nga baaxu defé kon jangon nañ e ab at af aj ah akh ad az ar is as ash mu ko defé tay ñu wara ñew ci os os gis nga ash la ñamoon bi ma stop muy os gis nga bi nga maso masque yett lu muy doon so so mais bi li nga mas masque nek mo tax lu ngi koy wax os gis nga os bi su top di odd odd bok tak ad bok tak at ni bay ci xel ad ak odd bok bi bo xolé buñ ko ma masque yatt ci kaw limuy don do do mais bo xolé masque bi fan la nek ci kaw ba pare mu nek masque long masque nek buñ ko ma masque long limuy don do do buñ ko ma ci souf mu nek de mais bi lan lañ ko mas masque masque nek lañ ko mas ba pare masque ci kaw masque nek mu nek odd benen bis top di ot gis nga ot ot ñom ñepp wax na leen ba tay li seen différence mom moy seen masque fi ñi nek buñ ko masson bi buñ ko masson masque yett bi mi nek to to mais dañu masque masque nek motax batay téwone mo bi ni ngay prononcer day ñew ot fekk masque yett lamu nek to commencer masque nek ot benen bis top di oz oz bok tak zo bu fekk masque yett lamu nek zo mais bi ding ko mas masque nek ci kaw kon lu muy doon oz oz ni bay ci xel bax oz masque nek le motax benen bis top di a a gis nga buñ ko masson masque yett lamuy doon ha mais masque nek liñ ko mas ci kaw mu nek a a ni bay ko xel baxa bax benen bis top di or or gis nga or kon a ak or amna différence budé or da fay am tombe ci kaw budé a du am dara ci kaw kon def na ni ba jep leer bu ko defé ñu xol ba di après nga wax ka bu ko defé nga déglu wat ñi nga waxaté bu fekké ni amna ba wax wax ka nekk non dang ka xam inshallah rabbi bu deni xol nga ko wax ka nek non da ngay deglu wat fi ni ngi koy waxe bu de bu ko defé da nga xam ba gi nga xamantani waxon nga ko mu nek non ak yi nga xamantani waxon nga ko nek non bu ko defé bu ñeek bi nek os os bi stop di odd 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 bi stop di ot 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 bi stop di oz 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 bi stop di a a a bi stop di or
Ach. Kan meneer as ad at os a ach as ad at os a ach kan de fana le play at na bëgg defé ñi di jaay jëfël ci vidéo yi ci sétane bi di len jëre jëfël ci commentaire ak abonné di len jaay jëfël baax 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 di len digg dajé benen vidéo inshallah rabbi jëre ngeen jëf.